moy ñeel ben ak saaba yi de Abubakar Siddiq moy kan moy ki gën ci xéer wi ci dajje ak mbolem xéer wi dedet moy ki gën ci mbinde fi dal gannaaw yonenti buñ dindé luñuy tuddé yonent dal Abubakar gën ci mbolem xéer yi de yonent na Siddiq yi ñatt lañ aji gami Isa ca ya aji gam je ca Yasin Habibu Najjar ak aji gam je ca Khafiri ki gemon ci nitu Firawna ku len ñattel moy Abubakar te mo ci gënde moy ki nga xamne mom kenn rek mo meuna do heriman ci adina te yonent ngi dund sallallahu alaihi wasallam wayu ga ngi wacce de hamut kenen ko ko ñaarel ko xamne nek na heliman xair yi te fi kanam yonent bi sallallahu alaihi wasallam de yonent mo da jite julli ba nga xamene wapam ji nga xamne ci la gene adina nak papa jang ko dal ci ñaar fukki fan ak juroom ñett ci wéru diggi yi wa la rebe kare ben du kare waye bogo dal mum kare la juroom ñaar fukki fan ak juroom ñett ci diggi gamo ci la yonent te do wapam jere hop xana wapana bon ñaari fan ci diggi ak fukki fan ak ñaari nga xamne mom la hop ci tankara mom la hop ci gamo ci bopam de bes bimu juddon ci la gene adina fukki fan ak ñenant la hop ba hop ci disse ci mom nak bes ñu nodd diko nek be ñu ne ko nit ñang lay xaar rek ci julli mu ne dem len duy juroomi mbusi ndox sotil mako soti ko ci sama ko ndox tagay wañe ko ndox mo na dem jite ji nit ñi rek ñu soti ko ndox mo bam ne doyna bam joge beug dem ci jakka ja rek ñaari gaay ko leung ci dina Ali ibn Abi Talib ak ibn Abbas ibn Abdul Muttalib naka la dox tuti rek daldi xam de ñu delu ci ko terelat ko sallallahu alaihi wasallam bam xexe ne ndax julli nañ ñu ne ko dede yow la ñu nekk ci julli de mu ne nañu satti ndax ñu satti ko ndax mu jogati delu xam bam xexe nak ne mu roa Abubakarin ali sallibi nasi nagn wax dal Abubakar Siddiq na jite nit ñi de sidina Abubakar jite juroom ñetti fan yonent ngi dund jibril ngi wacc alquran ngi wacc yalla ngi tew kenn kontarut kelima nak Abubakar Siddiq du yalla du yonent bi du jibril du alquran du kenn ci xeeru de koko Abubakar ko jago radiyallahu anhu mrali tudde ingarelam nak anfaqad linam almala jud wal muhaddi tamay aji dalal je yom saqifati bisab saqifatu bani sa'idata Abubakar Siddiq moy kan moy ki nga xamne bisab saqifatu bani sa'idata mo dalal xedwi rek moy ba yonent gene adina lansar de jeexna nak wala yonent dem na ñun dootuñ top ben bur lamay kenn ci lansar rek na muhajirina fal sen bur ñu fal sen bur rek de waye kenn ku fi nak helif muhajirina lansar yeb koko yonent rek la gënaaw yonent ñun duñ ko nangul kenn dalli beru ci saqifatu bani sa'idata de parel seen waye jo xamne mom lañ bëgg fal de Abubakar ne Omar kay gu ngeema ci suñu mbokk yi de Omar ne maangi terel sama khutba gi nga xamne mom la bëgg wax buñ démé dajalé buma démé li lay wax mu ne bañ hagge rek Abubakar ne teccet lepp luma bëggona wax Abubakar wax ko wax lu ko gëna rafet de mu ne bam hagalé ne bour bi ci muhajirin lay mëna nek ndax loolu alquran teural alquran dafa wax ne ñeggena seeni dekkat ak seeni halal ngir bëgg dimbalé yalla ak yonentam ñoñu ñoy salihoon loolu alquran wax ci saaru hasri ñu ne waaw mu ne yeen lansar lu leen yalla wax ci alquran ci saaru tawba dafa leen ne na ngeen ragal yalla te na ngeen andak sadiqina sadiqina ñu wara and ci ak yeen am yeen ñi rawa and ak sadiqina a ñi ne kon ñi ñu wara and ak sadiqina mu ne bon nak bur bi ci muhajirina lay nek faw yeen yeen ci top rek legi nak tan leen ci kenn ci gaañi juroom benn gaañi ñi taxaw ku ci ne hoor na ma ne bi yonenti gëna adina gëdam nako Umar ibn al-Khattab ngi Abu Bakr ibn Jarrah ngi Usman ibn Affan ngi talatu ibn Ubaydillah Sa'd ibn Mas Sidina Umar ne mbolem la Babakar wax dara sofu ma ci lumay gogu kaddu le watna ci yalla ne ñu taxawal ma rayma ta duma dem safara
moma gënal may jité mbolom mo xamné Babacar ak ci seen bi dé gisuma dal luma jaral lolu mu né ma dal li top rek né len yeen indil len ma ku ci mëna indi jikko yi na wax ku ci mëna indi alquran sédel ko né sa ba si yonent la ku may Babacar isyaqul saibi la tasanni la mana ñu né kenn lolu Babacar rek ko jago sani isnaini ñaar ñi nga xamné yalla rekaleen ñettel kana kan ñu ne yonent ak Abubakar mu ne ku mën da indi o melo rek bu xecio Abubakar dal talal sidina Abubakar lo xone ko man jaayantina ak yow ñafa ne won ñep jaayante sidina Abubakar ne ko ñun jaayante nañ bañ delu se ci jaaka ñan sidina Umar dajale xeer yu yeb ne len jaayante gi war do na xam lu moy ñep dajé ñu wax ko ñep d'accord ci jaayante waye dama ragal won rek mbolo mu tassaro waaw taam ñu yeli man rek waye legi nak yeen xeddu yene tanal seen bop waaw ñepp na jaayante nañu sidina Abubakar de ñu dal li fal sidina Abubakar nak mu wutu yonent bi sallallahu alaihi wasallam koku moy waaw bisab saqifatu de kérok bu taxu nak Abubakar waaw xeer yi dinañ xecio te reer dana tabikon ci xeer yi de ndax mbolo ci saabe dañu dal di murtad juroom ñenti gi dal di murtad ni ñom dootu joxe asaka khus minam walim sadaqatan la yalla waxal yonent niko jëlal asaka ji ni kañ ko jëlon dem na kenen ñom duñ ko jox kenen Abubakar ne ku tagale julle ak asaka rek ma dox sa ba tamut ki aka Omar ñew nako ah Abubakar sétlul mbir mi yonent daf ne yalla digal na ma na xex ak nit ñi bañ wax la ilaha illallah muhammad rasulullah suñ ko waxe nak sagene ñi seeni bakkan ak seeni halal mu ne ko toskare sa Omar bi xataab sarima di mbeur ba ngay xefer ragal be de bi nga nekk julit sarima man ku tagale julle ak asaka rek ma xare yow rek mune bama gisé Abubakar dogu ci rek ma xamné loloy deug ma fekk ko ci dé nako def gis nga yalla ci alquran fum wax aqimus salata atu zakata la ci tek def leena lekkale kenn mënu ci wét lu may ci maram maré lolou sidina Abubakar ko saxal ni ko non pank bobu dañ ko rotal suñu rotalon bobu benen yone ñu rotal benen ba ñu rotal pank l'islam yi juroom yépp motax be sidina Ali ibn Abi Talib ne wallahi jigen jurut ku gën Abubakar gannaaw yonent yi dé warna kérok mom kenn rek kenn top ko ne da fay xex ak mbollem arab yeb su fekke dañu murtine dootu joxe asakare ne ben nos ben mbortu buñ doon jox yonent ku ko tere rek ma xex ak yow de be arab yeb delu ci at nangu asakare rek de be sidina ali ne ko defal ndank Abubakar kera xare oud da nga lew ak sa doom Abdurrahman Abdurrahman dafa ñew ne albirasa koy sama nawle na genn Abubakar ne ah koku may nawle man mi ko jut mbaaw ne yonent ma dem yobbu ko safara legi yonent ne ko yobale ma sabakan bi bul dem bul xex ak mom muk yeen mu ne ko bayima yobbu ko safara legi man mi ko judde yonent ne ko bul xex ak mom le yobale ma sabakan bi dara amna ci yow soxla te koku ya fa nek rek te mom wax man la yow ngay magat waaw yonent haay ko ne bu mu xex ak Abdurrahman de waaw fek na baba yalla nam jam ci Abdurrahman rek ganaw ko tuub na nek julit Abubakar mom sidina Ali ne ko kera bala yonent wax ne yobale ñu sabakan bi tay lañu gëna soxla sabakan bi nak ci kérok de bo nak wa naga tok de yenenbi sallallahu alaihi wasallam gennadina ni jayante sidina Abubakar sidina radhiyallahu anhu sakko sul nak ci ni ngay aishata fek na yenent waxone ne ab yenent duñ ko toxal fum de rek fo lañ koy sul bam de ci ni ngay aishata nak ta doomi Abubakar la yenent non ab yenent ken duko toxal fam de rek lañ koy sul mu ne ko bayil ba kenen wax ko ndax dañuy tuuma legui defene lim de ci sene ga tax ñu wax lolu de be ñepp ñew na ku nek na séré na né yonent na né ab yonent duñ ko taxal fam de lañ koy sul de ñu sokko sul ci ning de ay satam an faqadun lil lamu al mala jid fi ridaka ci ngeedam sa Abubakar sidi xalalam yépp dundé na ko ci ngeedamal yonent sallallahu alayhi wasallam wa ata joxe na mu jaman mbolé mi xalalam wala ik daawu du yagane téré taxaw na bes mom Abubakar sidi joxe lepp lu ko yalla joxon ba déssé wu dara de yonent faron laaj sa tax jami bes Abubakar taxaw di joxe limam ci huru sa xaliss ba deseewut ben li bi door wala ben deram mu taxaw di joxe limam ci toli tandrama ba deseewut gen tandrama muy joxe keutam di joxe ay gelemam ak jaamam di joxe ay yereem mom Abubakar be abaye bim gadoon fim taxaw di saraxe mom rek la dese ci lum mom le Jibril wacce sala abaye bu ndog bu Abubakar yonent ne ko yey lan mu ne ko malaaka yepp ngi sala abaye ngit beug ni do Abubakar sidi radhiyallahu anhu